damay dégg wolof naan lëg bu lekkee wolam na ko gërëmee coy kon ñun tamit wax dëgg yàlla ñun baykat yi war nañ delloo njukkal président Bassirou Diomaye Faye war nañ ko delloo njukkal bu baax a baax ak premier ministre Seydina Ousmane Sonko ndax lii may def ni ñoom ñoo ma ko won mën naa wax ne si ñoom laa ko gisee ndax ñoom avant ñuy toog dañ doon influencer ndaw ñi pour ñu dem bay waaye li ñu doon wax yëpp billaahi wallaahi boo ko toppee nee naa ñii ku leen diglu dégg leen topp leen wóolu leen jox leen lépp billaahi wallaahi den la jëmee foo xam ne yow sa avenir kese maam daal fi ñu lay jëmee sa avenir kese moom moo fa ne ndax ñoom jekk nañ ba pare ñoom dañuy ñëw ngir jàppale ñi dimbale ñi wàññi yoon wi wàññi nan la ak naka la ñoom dañuy ñëw si réew mi pour bëgg ñu dindil ama may la lii ama may la lii wala may ma lii wala may ma lii gis nga ñoom seeni diglaay ku ko topp billaahi wallaahi doo taxaw si ron kenn naan ko may ma nangam ndax ñoom dañ lay wan ni ñu nappee jën nit na nga koy may bët bu set jën nga wan ko ni ñu koy nappee pour bët bu set bu soxla dem nappalil boppam mën a dundal boppam moo gën bët bu set nga koy may ay benn jën ñaari jën kon président Bassirou Diomaye Faye ñu ngi lay kontaane bu baax a baax gerte gi jiw bi nga joxe wax dëgg yàlla baax na sax na bii nag bokkul ci jiw bi nga joxe wax dëgg yàlla mais jiw bi nga ñu jox incha allah dinaa la defal beneen vidéo boo xam ne wan la ko nga xam ne jiw yoo la ñu jox yëpp baax na engrais bi teel naa ñu yomb na nee naa la saako engrais 6000 francs man ren yor naa lu ma mësta yor si engrais 6 saako engrais mboq 3 saako urée 3 saako engrais gerte ak 3 saako gerte ak 20 kilos mboq loolu wax dëgg yàlla ñu joxe ñu ko si prix boo xam ne c'est très facile ndax 6000 francs saako engrais 6000 francs te bu njëkk da nga gis saako engrais 15000 francs ba 16000 francs waaye pour nga gis ko sax problème la ndax engrais bi bu ñëwoon duñ ko jox baykat yi ñeneen ñu dut baykat ñoo xam ne xamuñ lan mooy gerte ak lan mooy mboq ñu leen koy jox bu ko defee ñooñu jël si lu bëri di ñu koy jaayaat par saako 15000 20000 loolu nekk na loo xam ne lu ñu métti